صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ماخ مخى الخبز والسفر ci taxawaay bii nga xamante ni saa su ci nekk yaa ngi koy am ci sunu jëmm yi ndax li may wax saa su ci nekk ni ñun waa commission ZIKROULAH bu Serigne Khadim loo Gaydel Serigne bi daa jël li gën ci biir këram mu teg ko ci sunuy loxo ndax dañ ni tudd yàlla moo gën a màgg ci lu waay di tudd Serigne bi yëkkati loolu teg ko ci sunuy loxo waaye saa su ci nekk muy topp du ñu dox di doxal du ñu xool fu ñuy teg sunu tànk ak fu ñu ko dul teg ndax barki Dembo Njaay biñ demee siyaare ci moom Serigne bi kaddu yim ñu wax keroog mooy yéen da ngeen a nekk ci biir gerte gi bu leen tànn mukk buuse bi na ngeen nekk ci liggéey bi loola nag ñun biñ ko xoolee xoolaat ko nekk ci liggéey boobu daf ñuy jox yaa ayyuhal lazina amanu azkurullaha zikran kasiran ndax lii nga xamante ni Serigne bi yëkkati na ko teg ko ci suñuy loxo muy turu yàlla wi ndekete boo ci nekkee di ci dox yow xolu ki ñaan dootul new ci yow kon tànn buuse googu Serigne bi doon wax ñun du mus a nekk ci ñun kon xol bu leer mooy nekk ci yow képp koo xamante ni nag xol bu leer a nekk ci sa yow yow doo yéene kenn lu bon kon Serigne bi moom saa su ci nekk rek ni Serigne Touba jàngalee woon ak ni Serigne Touba daan yare ak njabootam Serigne bi ci loolu rek la ñu nekk ndax turu yàlla wii dina la tarbiya dina la tasfiya dina la taskiya ndax Serigne bi kenn ku ci nekk ci ñun woowuñu naan ñu def leen nangam turu yàlla wii képp ku ci sax di nga rus a def lu Serigne Khadim loo Gaydel di la woowee naan la defal nangam ba nangam ndax moom moo lay tarbiya te Serigne Touba loolu yi képp la yoroon di ci doxal kenn ku ci nekk ndax Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ni mooy lamp mi nga xamante ni mooy buntu yoon wi moom day Serigne Touba loolu la ko joxoon loolu yi rek la doon doxalaat kon waa commission ZIKROULAH maa ngi santaat bu baax a baax ci taxawaay yii ngeen xamante ni amaat nañ ko ndax Serigne bi kat ñoom ñii ay jàmbaar dëggu lañu ndax liggéey bi saa su ci nekk ni nga ko diglee noonu yi képp lañ ci nekkee kon ñu ngi santaat bu baax a baax di la ñaanalaat nga yàgg xaw sa jamiyal umami ginnaaw bi ñu sant yàlla sunu borom julli ci sangi Seyduna Muhammad ñi ngi sant Serigne Touba Khadim Rasoul di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Bassir yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di siyaare sunu Serigne sunu yaakaar le Baye Fall dandaam noble dangaa bu talaado kokki Ziar de Touba taw feex Serigne Khadim Gaydel lo Borom Ndame yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne bi yéen ñi nga xam ni yéenay waa commission ZIKROULAH jaajëfe Bamba bu Serigne Khadim loo Gaydel tënku ci diwaanu rahmatan lil alamin Serigne baa ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm
ci mboolem taxawaay yi ak liggéey bi ngeen xam ni moom la yëkkati teg ko seen loxo muy liggéey bu ko ñor ndax turu yàlla la yëkkati jox leen ko wax ni yéen a ko ci doy kon yéen ñi mu tànn ngeen doy ko ci yéen am ngeen tawfiq àdduna ak alaxira ndax lu gën a kawe tudd yàlla amul ci kaw suuf Serigne Touba ko wax nee lu waay mën a wax mbaa lu waay mën a tudd turu yàlla moo ko gën a kawe kon yéen li leen Serigne bi nekk moo gën a kawe kon ñi Serigne bi tànn jox leen loolu pajuk aajo la àdduna ak alaxira waaye saxaadatu daa réy ni mi ngi ci Serigne bi di leen sant di leen gërëm ci mboolem taxawaay yi lu ko jiitu bisub tey bii liggéey sëñ Touba yépp sëñ bi nee na ànd ngeen koog moom seen coono seen alal seen dara fekkewu ko lu ngeen am jox ngeen ko sëñ Touba sëñ bi nee na néewu leen benn yoon ñun ay ndaw lañ kenn ku ne ci yéen ña cay jàng ak ña cay fortaatu ña nga xam ne seen liggéey sax dëgëragul nee na lu ngeen mën ak lu ngeen mënul jël ngeen ko joxaat ko sëñ Touba nee na ngeen xam nag kooku ngeen di liggéeyal nag moo ko mate te moo ko man sëñ Touba laa doon liggéeyal ba samay morom raw ma sëñ bi neen loolu doo ko dégg mukk nee na ndax pay gi ak li nga xam ne mooy pajuk aajo gi Serigne Khadim Lo nee na loolu doo daw di ko wuti da ngay nekk ci liggéey bi rek loolu mooy daw dugg si ci yow ne ci yow nit ñi di ko xool ci yow di ko gis te yow mi mu ne ci yow doo yëg ni mi ngi ci yow nee na loolu na ngeen ko xam bu baax na ngeen xam ni yéen ñëpp a leen ñee ci bu ngeen ko yëg ak bu ngeen ko yëgul seeni nawle seeni mbokk ak seeni dëkkandoo ñëpp am nañ lu ñuy gis ci yéen di ko xemmem ci yéen te loolu yéen du ngeen ko gis seen bopp nee na loolu li leen koy may nag mooy nekk ci rek nee na nañ ci nekk rek buñ ci nekkee lépp danañu dugg xéewalu àdduna danañu dikkal teranga yi àdduna danañu dikkal nee na nag waxi àllaaxira moom la ci Sëñ Blaat waxoon la ci wax Sëñ Blaat naa ne bi ma doonee Sëñ Touba bataaxal bu ne gis naa ko waaye yëpp ay soxlay àdduna lañ may laaj waaye lu jëm àllaaxira moom benn murit musuma koo dagaan ndax xam nañu foofa Sëñ Touba mi ko man def na ko te lëm fa diggee am nañ yàqe ni dana ko def rawatina nee na moom mii nga xam ne nag daa bokk ci ñi Sëñ Touba tuddoon seen tur laatu ñu àdduna Sëñ Touba garanti loon maamam àjjana jox ko fa ay mbooy ak ay njënd yu yaatu ne ko yàq koo am moom mii nag Serigne Saliou Mbacké ci mbaax ga tedd ga daal di nuy tegtal ci moom jox ko ay sëri barkeelu ne ko boo ko solee ku la xool du dem sawara kon nun sant nañ yàlla ci wàllu woowu sëñ bi neen nag seen mbiri àddina la koy baaxale lépp mi ngi ci biir liggéey bi nee na daal nañ ci sax te nañ ci nekk bu ñu bëgg dara lu dul liggéeyal sëñ Touba ndax moom kat noppalul benn yoon toogul benn yoon du ne sonn na du ne guddi na du ne naaj na suba ak ngoon gu dégg bëccëg benn yitte rek la am muy liggéeyal sëñ Touba Serigne Khadim Lo saa bu xëyee leen rek lay bëgg a dégg muy jërëjëfu kan ki fi nekkal sëñ Touba ñun ñëpp ci loolu lañ màgg ci loolu lañ ko xamee ci la ñu yaree kon noonu mu def nag ñu nit nañ fas yéene takkuwaat doon benn say te fexee def noonu jërëjëf gi muy sàkku daal ñu nit nañ koy sàkku ci moom nag jërëjëf gi ñu koy wax nee na yéen ñii wax na leen ko Serigne Bay Jaxate nag nee na képp koo xam ne ku leen a gërëm naa la xoolal ndax moom am na gërëm ba noppi ndax kii gërëmaate moom dañ koo war a gërëm waaye Serigne Khadim Lo mii nag moo rangoo médaille yi moo làkk ngërëm yi kon ku mu ne jërëjëf rek sëñ Touba nee na la jërëjëf nañ ko ñaanal nag mu yàgg fi loolu te ànd ak wér am Serigne bu mel nii yombul ci ji jamono Serigne Khadim Lo la Serigne Saliou waxoon rek lay def sëñ Saliou daa ne woon bu ma leen jiitoo xaar leen bu ngeen yéexee ma nëg leen bu ma gersoo gisuma leen ma dëpp jël si leen waaye duñu tàggoo ñun ñii nag Serigne bi noonu la def ak nun ñu doon ni ndaw doo ni ay tuut tànk kenn mënul sa bopp dara ñu nag suñuy booli beñe sëñ Khadim Lo du ñu muñal ñu nag suñuy enveloppe yoo xam ne 7000 francs nga ciy def bisu màggal sëñ Khadim Lo bàyyi ay gan ci biir nekk ak ñun fii ci ëtt bi di recevoir suñuy dayra ba 6 heures ci ngoon jamono bi mu ñu defal loola booba suñuy enveloppe ke ca gën a bari la ay 27500 ngay am Serigne bi di ko muñ di nu yar Serigne sépp di wuti ay milliardaire di wuti borom alal ak di dugg ci ay politique sëñ Khadim Lo toog di ñu muñ ñun waa këram ba ñu màgg fi mu ne nii nag loo joxoon ñu dagg loo bëgg nu def màgg nanu am nañ xaalis yaa ko moom. yaa ñu xaar yaa ñu muñal waaw mosoo xeeb sunu dara waaw xeeboo sunu dara waaw oyof googu nag moom nga nekkal ñun oyof googoo demoon sax ba bëgguñoo réeral ci sa jëmm ji oyof googu moo demee ba bëgguñoo réeral ci sa jëmm ji ba ñu dem ba umpale sax nin la war a liggéeyalee ndax fàttewuma ko dara oyof googu moom nga nu wan ba ab màggal fii ñii dem wuti ab baas boo xam ne kenn xamul nu mel baas bi fépp fëkk nga ne na ko oyof naa lool
ma sañoon lu ngeen ne ma ne ci waaye man sëñ Touba àjjana la ma jëlee baas bu ñaawee nii du ma ci toog keroog fii nga teg siis bi ci ëtt bi ñu ànd ak yow siyaar bi kon buñ nee ba fi mu ne nii buñ ne màggal des na weer suñuy baas féete boor rajo bi tàkk déguisement yi noppi ñu am xaalis màggal ba fas yéenee gàmm bu nu gàmm ba noppi santaat la waaw yaay xool noo ko bëggee ak fi nga ko bëgg ñu defee la ko noonu barki démb li ma la wax rek bin nu ne liggéeyu université bi ma ne la ñun sa waa kër ñun xamuñu université yow lan xam ñun yaay suñu université yow loo wax loolu la ñuy def boo ne woon monument bu mag ba ne siin laa bëgg ngeen réformer ko defaraat ko ñun ñëpp ñu fanaani siin kon nag boo nu woowee ci liggéey sëñ Touba li waaj nan takk ci rip dañ ci ànd ak yow takk ci rip noo ko bëggee noonu lañ koy defee yaanu moom sunu lépp ndax li ma wax nag wax ji dafa xorom waaye yombul yor ay taalibe yu ndaw mënuñu dara ngay muñ di leen xaar te mënoon a dugg ci lu ne ndax Serigne saa ngi dugg ci lu ne ak dénku ci lu ne ñu leen di tudd ci revue de presse bi dara war lu ko duddul yàkkamti ak bañ a xaar seeni dongo yow nag nee nga suñuy ñetti dërëm ak suñuy ñaar dërëm yi gën ci sëñ Touba moo la gënal milliards yi keneen gàmmu nga taxaw ministre yi taxaw état beeg autorité administrative yi bitim réew ñëpp toog nga ne man yéen laa am kon demoo benn yoon bàyyiñu ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ak wér Serigne Khadim Lo Gaydel yàlla na nga fi yàgg te wér démb ci midi laa siyaare Serigne Mountakha vidéo day dindi tuuma dugal naa ko ba ñëpp seetaan ko mu ne ma Serigne bi boo demee gërëmal ma ko ci sama wàll gërëmal ma ko it ci ni mu def liggéey sëñ Touba bi kon doy na loolu doy na ndam léegi bi ngeen di way Serigne Khadim Lo ak mbindam day roy sëñ Touba ci mbind bi sëñ Touba naan lakkal fadlu yaa muxtaar yaa seydal wara jublu ci sëñ Fallu Rasulullah la waxal waaye sëñ Touba lu mu wax yàlla def ci barke na mu ko yee ci bayit bi nag noonu la ko yàlla fayee ci sëñ Fallu mu ne leen xaadatu ujur wal masaalihu bi tay wal jës wa inni saalihu asaalihal la si yukamilul amal yàlla fayaat loolu sëñ Touba ci Serigne Saliou asalu man lees loo ku fan ahad salaatuhu ani ala abdul ahad Serigne Touba wax ak yonent bi wala yàlla fayaat ko loolu ci Sëñ Abdou Lahat mu def lu ni mel Serigne Khadim Lo la mu bind saadatu sahid wax ko loola yàlla Sëñ Muntaxa la ko fay nee nga léegi huwal xalifatul basir wa waarisu abdul nasir wa nuur na binal munir keroog bi nga xamante ni Sëñ Muntaxa dem na Dakar daa ubbi masalik ubbi xol yi ubbi kaso bi ñibbi si Touba weeru safar feeñ mu ne la jërëjëf kon Serigne bi nee na sant na leen gërëm na leen ñu waaja yeneen siyaar yi ci topp fas yéene nag bu subaa cérémonie officielle bi Serigne bi nee na nag pajuk aajo gi moom suba fii ci tàkkusaan lay doon koo yéene pajuk aajo muy sa mbokk mbaa sa xarit nee ko nañ dem ñu seetaani sëñ Khadim Lo ku fi ñëw ku ne sa aajo dana faju biir dana faju biti cérémonie bi suba ku ko fekkee sëñ Touba fat la te ku sëñ Touba fat doo fanaan biti Serigne bi sant na leen gërëm na leen wasalaamaaleykum wa rahmatullah